tëbërëb dina rëbëtëb science rëbtëb rëbtëb dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbtëb baalu tëb ba ca kaw ni rës déet ni rës xaña day rëb rek di tëb di rëbëtëb. Oh, c'est quoi? Bilal, man dofuma danga feebar te danga war a dem faju ji nga naan ma ay dama sojo demal nga faju ji. Grand nan la dem de faju denc ma tous denc benn kii suuf denc ma dara bu dee loolu rek bul am dara lu la ci nakari ndax man am na as tuut bu ma denc mën naa la ko jox nga dem nga faju ji comprendre nga moo gën. mais grand kon xam naa mais ñu bàyyi ba suba rek ma dem. ban suba. non boy déedéet da ngay jóg léegi nga dem. bàyyi ba suba rek dem ne. oh Birane xoolal néegu nu mu ndawee. est-ce que wóor na nga nekk fii toute la journée ngay sëkkat sama wet bu dee feebar buy wàlle mën naa cee wàlle yow tamit nag damay jógal. waaw grand kon am problème xaaral ma jógal voilà c'est mieux jógal nga dem dégg. waaw mais ataaya bi fàtte. non bul am loo ciy xalaat boo ñëwee naa la dencal ceeb. yow Sénégal fii nga xam ne am na ay médecins yoo xam ne dañu lay faj sawar sax si faj doomu aadama mais tayal ba tayal na sax faj boppam dinaa yow tamit aussi nekk doo fay. mais boy man dama bëgg si yow dama kontaan si yow parce que dama xam ne yow gentleman koñ bi dëkk naa yàgg naa fi trop. mais ni ma la gisee ni ngay doxalee mais boy ça me fait plaisir surtout gars yi fi nga dëkk boy yu yaa fi góor dama gis xale yi ni la seetee ay boy yu sol ay affaire yu daggati mais boy gan nga yow mais boy je suis très content de toi. waaw yaa ngi may jaay quoi. non jayu ma la dama xam ne yow des ans nag. gars yi ni ngi duggee génn sol yu mini yi xam nga ay affaire yu doo ji yëkkati mais boy xam nga man nag malheureusement man. j'ai 52 ans mais benn gel laa mos a am daal. benn gel. non mais yow. xam naa gëm nga benn gel. moom laa mos a jëppal laa la dans ma vie. j'ai 52 ans mais ma gis la nag yow xam ne su ma collaboré yow mais gars yi danga may aj. te loolu laa bëgg. moo tax ma ñëw nag xam nga def sa contact. ok. pour problème mu gel rek mooy sa problème. non rek mooy sama problème. non nangul ma kër si la. dama ko ci yow. non man li may njëkk a dindi ci yow nag mooy grand si simis mu gan yi waaw parce que booy léegi ay gis nga li may ñam simis près de corps ngay def say anglais yu baax comprendre li ma la di leen jaay xam nga ni yow man jantal la. si gis naa yow. comprendre xam nga ni jantal la léegi créé ay ñuulal ut sa trop de yi parce que yii say jamono yi xam nga ay 4 pas la yooyu. te gars yi kenn defatu fi 4 pas da ngay def say kii yu baax gis nga su versant yi dinaa la wutal lu neex nga di ko ñam. mais booy yu yàgg nga foofu ah. waaye yow sama nag yow grand yow tam. mais booy yu dul nit. waaye yow grand man damaa bokk ci loolu. da ngaa def ni àll na xale yi di dugg ak génn. mais ma xamal la leen nag. ay jox beeru rek leen. ma xamal la leen. nga booy. yow nekkoo si dara yow nekkoo si tous. yow da yaakaar ni génn ñu dugg di génn yi mais booy loolu du àdduna de ma xamal la gis nga man. j'ai fait tout le Sénégal xam naa lu bëri gis naa lu bëri dégg naa lu bëri mais booy ba ma commencé doxaan ak léegi boobu tu n'étais pas encore né jigéen bu dul jigéenu jinne booy topp na sama gannaaw def naa lépp def naa lu ne loo yaakaarul def naa ko mais yow nekkul si tous lii doo avancé de dangay dellu gannaaw na taat. grand xoolal sequñu affaire yooyu ah doo ma daggloo sama soxla ba fii nga naan ay dangay dellu gannaaw di taat. mais dañ ko seq. mais sequñu ko grand sequñu loolu ma ak yow. mais booy waaye non amul booy sequñu loolu. maanaam man dangay dellu ginnaaw di taat. mais laaj na s'il vous plaît booy wàññi na. waaye kon mu wàññi. yaa may français quoi. waaw amul français grand. boo mais attention à moi. waaye kon lenn laa la xamal ne la man dama am ay xarit yu haut placé ay procureur ay commissaire ay inspecteur fais attention méfie-toi à moi dégg li ma la lii ma lay wax sa jàmm laa la bëgg nga am sa bonne santé parce que topp génn fi dugub di génn loolu avancé wu la ah dangay gaaw a dee.
yow yaay dee yow mi am 50 ans yow yaay dee man xale bu ndaw la tolloo ma ci dee grand continuer li nga man damay nekkee firi ba ci kanam continuer li nga nekkee lan ñu yóbbu la fale mais grand bi lan la nii li nga ma dikkee nii mais ci sama noon yi nga bokk ah considéré naa la comme sama noon yi mais bàyyi leen mu firi ah gis nga de lii laa la doon wax mais gis nga résultat yi. gis naa résultat yi instant bi xaw ma sax fi may taxaw Aïda xaw ma rek lan laa war a wax sama yaay man. ah xamoo ni nga ko war a wax xanaa wax ko dëgg gi rek la prochaine fois nga góorgóorlu ah loolu rek dëgg bi te pourtant de Bijou am na nag yu baax. nga xamante ni moom laaj mooy ren tricheur rek lay def te c'est pas la première fois mu koy def waaye bisa ngi si bis moom it bésam dina ñëw. Aïda doo ànd ak man xaw ma lan laay wax sama yaay ñu xool lan lañ ko war a wax nga dimbali ma si. xam nga li nga war a wax sa yaay xam nga ni man duma fen te musuma fen wax ko dëgg gi rek affronter réalité bi yow it doo sama xarit. waaw sa xarit laa loolu dëgg la waaye yow it ba ma lay wax nga topp Bijou mi nga xamante ne taxawaalu rek nga dëglu woo samay wax moo tax lii dal la. pare nga yow li rek moo fi desoon nag yow munoo ma bàyyi munoo ma wàcc yow fàtt nga ma de ni ma fooyee sax dafa ëpp xam nga nga war a def nag créer fan club pour man nga sponsoriser ko wàcc ma waaye fàtt nga ma toog wuy ma yow dama déglu kii max yow démb la peut-être que coon la tey mais dina baax la prochaine fois te yàgg nga coon ma la ci génne da nga ko fàtt yow nga def ne dinaa la déglu yow. lan la dama bëgg nga bàyyi ma tout tranquille dama la topp ba nekk si ay problème gis nga sama noti ni ñu bonee yow yaa ma si dugal di ma daw loo di ma def loolu nekk. ku la bàyyi danga ma bàyyi tout tranquille. lii lu bees sax su ñu dem et puis sax yow xamoo sa bopp seer bu bon bi ma bëgg la naan loolu boole si ñëpp nga yaay osé toppal ma seytaane bébé luur bi nga xam ne demul dikkul. yow lan la lu tax tey wuñ la. waaye gannaaw affaire bi tuuti rek loolu. ci biir kër waaw. lan moo tax tey wuñ la. waaye gannaaw li ñu téye itam gannaaw yéen mën nañu nekk aussi dëkk bi. gannaaw yéen tuuti kenn téye kenn dañ lay prescrire defal la ay garab prescrire la jox la garab nga suivre sa traitement. am nga sens. kon dégg nga li la médecin bi wax. bon léegi xam nga sa tawat donc su lu dul respecter consigne yi ñu la ko waxee c'est-à-dire ngay def prise journalièrement yu médicaments yi ok ak bon booy def prise bi da nga koy def ci kanamu médecin bi soit nga def ko ci kanamu benn personne de ta famille boo xam ne. Mass moom Mass xam naa moom Mass dafa sob grand bu sob la moom su ma ko waxul ni lii sax dina ko def. moom dama may surveiller mel na sama papa. ok kon c'est bon. parce que moom macha allah. kon c'est bon man tam maa ngi lay sant di la gërëm. parce que vraiment suñu médecin yëpp ni nga ma accueillir nii expliquer ma lépp defal ma yenn traitement yi ma xam li ma doon. su médecin yëpp defoon nii vraiment yenn maladie ci biti du ñu am tiitaange pour ñëw ci ñoom. dégg nga de maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. et vraiment dimbali nga ma parce que man actuellement j'attends mon premier emploi parce que boobu léegi maa ngi koy xaar. te su ma feebaree duñ ma woowee day métti trop. dëgg la waaw vraiment. ok yow bonne formation nga am. je suis bachelier. non je veux dire formation professionnelle quoi ban qualification. non man kii dégg nga lu wax man xam nga état bi moom moo la jox actuellement nii moom laay xaar moom moo la jox liggéey xam nga man j'ai fait mon bac 4 fois je l'ai fait 4 fois am ko je suis le seul au Sénégal boo xam ne def na 4 fois am ko xam nga léegi nag état bi moo war a kii mais xam nga rek fii moom Sénégal mooy loolu. xam nga da ngay am sa bac ba pare nekk fii doo xam nga def xam nga n'importe quoi. donc bon fajul ba pare rek après on verra pour la suite quoi. ok xam naa ni moom vraiment su ma tanee nii su ma woowee pour sama premier emploi vraiment dina baax. waaw alhamdulilah jërëjëf merci. ok man maa la gën a bëgg wér parce que maa ngi xaar sama premier job waaw. kon bàyyi sa yëfu dof yooyu nag. dëgg la man garab yi laa lay wax. dama lay marquage à la kilo. parce que xam naa la ku la bàyyi rek nga wax. sama grand rek mais doo sama papa de. jaaral ni ñu dem. dëggal lu mu la wax rek bul li jël loolu parce que dafa dëggal waaw. voilà alhamdulilah. rëb tëb dina tëb rëb
dina rëbëtëb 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 dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbëtëb mbaalu tëb ca kaw ni rës déet du ni rës xaña day rëb rek di tëb di rëbëtëb